ها ولد ياتي ها ولد ياتي شكرا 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 ولد ياتي شكرا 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 Assalamu alaikum chers spectateurs, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di am contentement bu koy retrouver leen fii ci Waladou Niyaty ci seen émission tolluwaayu jamono. Alors tey li ñu indiloon comme thème moo di le divorce et la violence faite aux femmes. ñu ci ànd ak soxna Oumy Mang mi nga xamante ni moom mooy suñu invité d'aujourd'hui di ci ànd ak moom mu indi ñu ci ay leeral incha allah. Assalamu alaikum soxna Oumy Mang ñu ngi leen di la dalal fii ci Waladou Niyaty. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa salatu wa salamu ala hada al-amin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Wa radiyallahu an barzahil mahtumul hayd sayyidina wa maulana Abul Abbas Cheikh Ahmad ibn Muhammad Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu. Bi barakati khutbul ahbabul kabir تاجي العارفين وإمام الأولياء سيدي محمد الشيخ ابن أحمد ابن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. سيدة زينب ñu lay fay nuyoo di la delloo ziar bu baax a baax a baax di kontaan trop si invitation bi macha allah. soxna Oumy Mang bu ñu ñëwee suñu première question lan mooy cause réelle yi nga xamante ni qui fait que la plupart mariage yu léegi du yàgg boo demee ci tribunaux yi gis nañ ne nekk cas yu mel noonu bari na fa lool lan moo ko waral. waaw Seyda Zeynab cause divorce yi moom bari na parce que vraiment divorce yi bari na trop ci Sénégal jamono ji ba nga xam ne xale yi toogatuñu ci seen néegu sëy yi te loolu nag jot na ñu def taxaw seetlu essayer xam lan moo ko waral essayer apporter aussi ay solution parce que statistiques yi nee nañu à Dakar surtout à Dakar fii la ëppee ci capitale bi un ménage sur trois se casse. Plus de 1500 cas de divorce sont enregistrés chaque année au niveau du tribunal. loolu tamit dafa bari léegi jot nañu def taxaw seetlu man de sama xam-xam bu gàtt dama yaakaar ne manque de préparation religieuse mooy cause majeure parce que xale yi buñ leen di mayee fañ leen di mayee duñ fa sax nekk moment biñ leen di mayee xale bu jigéen bi moom mi ngi ci salon li muy def mooy dafay defaru préparer réception préparer duñ dem yaay léegi ku góor ga doo xam sax fan la nekk léegi de ce fait xutba bi imam bi di def pour maye leen duñ ko dégg ñaari waay dencante yi dañoo war a fekkee xutba imam bi su ko defee ñi xam li leen di xaar ñu xam naka la ñu war a comporté woo seen vie de couple te loolu dafa am solo. cause yi tamit bokk na ci le mauvais choix du conjoint parce que des fois dañuy gis ñoo xam ne dañuy sëy duñu sax jël temps xamante bu baax. sëy dafa nekk loo xam ni dafa sacré te léegi nii jeunes yi particulièrement dañ ko banaliser. loolu moo indi problème bi dañuy ñëw dugg ci sëy duñu xool ki ñu war a sëyal duñu ko seetlu bu baax day ñëw rek ñu gis par exemple que ni mën na leen yor am na alal mën bi ñu ci duggee dina leen dugal ci villa dina leen jëndal oto dina leen jox ay billets d'avion maanaam loolu lañu ci gis ñu xeemem ko dugg ci alors que loolu du sookul du am sëy bu baax loolu du sookul boo xam ne dina dëgëral sëy li koy dëgëral d'abord amour la ñaari waay dencante yi dañu war a bëggante d'abord loolu mooy base gannaaw bi ñu bëggantee ba pare ñu xool jikko yi ndax jikko yi tamit dafa am solo ndax kii nga xam ni mooy ku jigéen bi ku góor kii ñëw di ko bëgg si war na xool ndax kooku am na mentalité yor soxna loolu sànq bi ñu koy jàngale mentalité yor soxna dafa am solo war na xool tamit ndax nekk na góor boo xam ni dafa nayul parce que góor bu nay musiba la dafay parce que loolu tamit forme de violence la dinaa si ñëw après incha allah léegi ndax war na xool tamit ndax ku góor gi am na diine ndax diine moom mooy soxla bi moom mooy base bi ndax góor bu amee diine rek dina mën a yor soxla xam na ni mu ko war a yore dina ko yore noonu bu baax ndax diine moom boo ko xasee ba am jeex na wax
ni rek góoru Sénégal yi ñu jëm a roy suñu yonent bu tedd bi Seydi Ahmed alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne mooy suñu modèle ñu roy ko ndax jukkoom yu sell yi mu amoon ndax moom jukkoy alquran la yor maa ngi dégg ñu ne sax Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha bi ay nit ñëwee di ko laaj lan mooy jukko yonent bi daf leen ne jukko yonent bi mooy alquran ndax jukkoy alquran ku ko yor di nga xam ni nga yore sa soxna di nga xam ni ngay gérer sa kër si cause yi tamit bokk na ci mbirum warugar yi Seyda Zeynab ndax Sénégal bi fi warugaru 1 million xewee ba léegi si la sëy yi commencé di tas si rythme bi nii parce que depuis warugar 1 million 2 millions man gis naa sax ba 10 millions bi mu xewee Sénégal léegi xale yi toppatuñu seen néeg sëy ndax nag sëy bu la gën a néew alal moo la gën a barkeel ndaxte boo seetloo histoire Seydina Ali saa bu mag boobu radiyallahu taala anhu bi ko yonent bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam bi mu koy may doomam bi tedd ja Seydatuna Fatima radiyallahu taala anha boobu temps am jafe-jafe si jafe-jafe la nekkoon am woon xaalis bu mu ko cane ndeysaan ma dégg ne dafa jël armuram la jël armuram boo xam ne armure bu am valeur moom la jël dem jaay ko si marché xaalis boobu mu ci am moom la ñëw jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la cane Fatima ñu jëndal ko ci yi nga xam ne moom lay soxla pour dugg si néegu sëyam bu bees bi jënd ko si ay yëre yu bees loolu dañ la duggee si néegu sëy bi moo tax it sëy boobu yàlla barkeel na ko ndax ñoom ñoo jur seeku yàlla yi Seydina Hassan radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moom meññ suñu wasila bu mag bi suñu sëriñ Mawlaya Abul Abbas Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu beneen seex bi di Seydina Hussein radiyallahu taala anhu moom meññ Mawlaya Cheikh Abdou Khadir Jeylani mi nga xam ne mooy le fondateur de la Hadriya xam nga ni sëy boobu yàlla barkeel na ko ndax sëy bu néew alal mooy sër bu barkeel donc bu ñu ñëwee ba tey si li nga xamante ni jot nañ ko expliquer si cause du divorce yi mais est-ce que tamit violence conjugale mën na yokk tamit cause du divorce yi. Violence conjugale tamit mën nañ ko citer comme cause de divorce parce que sëy avant tout jàmm la laaj su fekkee yow fi ngay sëy amoo fa jàmm doo fa mën a toog c'est sûr que di nga def tous les moyens pour jéem a génn si sëy boobu la. actuellement am na jigéen yoo xam ne ñu ngi subir ay souffrance yu métti seen biir néegu sëy ndax dara waralu ko dul ay violence conjugale te loolu jar na sax divorcé ndax nga nekk si sa jàmm ndax tam sëy tamit dafa métti te sëy c'est pour toute la vie nga toog foo xam ne tamit amoo fa jàmm naroo fa am jàmm léegi da ngay mettre sa vie en péril loolu yëpp ay risques la yoo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy jànkonte ak moom. violence conjugale bi nag actuellement Sénégal moom dafa lëmbe Sénégal sax su ma yoroon ni lëmbe na Sénégal bari koo xam ni ñu ngi commencé jaaxal nit yi jigéen ñi sonn nañu trop si seen néegu sëy yi te amuñu fu ñu koy waxee la plupart du temps parce que xamuñu fan la ñu war a dem pour jooy fa seen naqar te pourtant am na organisation bu mel ni CLVF mooy comité de lutte contre la violence faite aux femmes ñu ngi fi dara tax koo jóg lu dul pour jàppale jigéen ñi nga xam ni dañu am naqar si seen biir néegu sëy ñi leen di violenté di leen agressé ba lu nekk mën nañ saa fekk ñoom loolu moo leen tax a jóg ay sociologue ak ay juriste ak ay psychologue ñoom ñoo ko sos association boobu. léegi aussi am na beneen kuréel bu tudd AGS mooy association des femmes juristes du Sénégal ñoom tamit ñu ngi def liggéey bu mucc ayib ci côté boobu tamit ñu ngi jàppale jigéen ñi bu baax a baax boo ñëwee dinañ la jël en charge dinañ la déglu dinañ la assister sur le plan financier sur le plan administratif sur le plan juridique dinañ la jëlal avocat xam ñoom ñoo koy fay sax parce que souvent les femmes qui sont violentées amuñu moyen souvent te souvent aussi seen jàng soriwul parfois sax duñu jàng dañu nekk ay analphabètes carrément nga xam ne duñu sax mën a rédiger plainte ñoom boo ñëwee si ñoom dañ lay assister rédiger la plainte boole laaj avocat bi nga suivre procédure bi jusqu'au bout mais nag malheureusement la plupart du temps procédure bi du egg jusqu'au bout parce que souvent famille bi dañuy def pression belle famille bi aussi dañuy def pression dañuy toog ba mu yàgg rek femme bi ñëw daal di retirer plainte bi ñëw ne day bàyyi yëpp ci loxo yàlla loolu tamit xam nga du tax problème bi am solution parce que il faut que ñu dem jusqu'au bout de la procédure loolu moo tax loolu tamit am na solo trop daal waa CLVF ñoom tamit seen liggéey rafet na ñoom tamit ñu ngi leen di rendre hommage ñoom boo ñëwee écoute psychologique lañ lay njëkk a defal ndax jigéen bi fekkente ni dafay subir ay violence conjugale parfois du am fenn fu mu ko waxee
parfois naqaram du am fenn fu mu ko jooyee li muy njëkk soxla la première des choses mooy mu am ku ko déglu ñoom dañ lay déglu écoute psychologique dafa am importance su ko defee mu genn wàllu lu ko naqari woon yëpp dafay daal di day su ko defee ñu orienté la juridiquement ak administrativement mooy maanaam ñoom ñoo lay jëlal avocat d'abord balaa ñu jël avocat sax dañuy jël huissier huissier bi day ñëw ba sa kër su ñëwee ba sa kër mu def sommation interpellative léegi su fekkee ne amul benn réaction conjointe bi léegi ñu enclenché la procédure judiciaire mais nag malheureusement la plupart du temps jigéen bi duñu dem jusqu'au bout de la procédure dañuy dem bu famille bi yëgee ni porté nga plainte sa jëkkër dañuy ñëw def pression su ko defee day ñëw retirer plainte bi daal di ne bàyyi na lépp si loxo yàlla su ko defee affaire bi day am académie benn moment rek mais après da koy reprendre parce que nee nañu alkaati du bàyyi dóor te ndox du bàyyi yoonam loolu moo tax am na sax benn numéro vert boo xam ne ñu ngi ko am tamit xam na jigéen ñi bari xam ñu ko numéro boobu baax na trop pour ñu xam ko pour bu jafe-jafe yooyu bu ñu ko amee rek ñu mën a xam automatiquement fan la ñuy adressé wu numéro bi c'est le 800 805 805 numéro vert la bu waa AGS bi pour jigéen ñi nga xam ne ñu ngi am jafe-jafe seen néegu sëy ba tey si biir violence conjugale yi am na si ñoo xam ne day dem ba day aboutir si ay meurtre am na benn cas bu fi amoon boo xam ne mi ngi xew si biir région de Thiès benn ku jigéen ku ñu wax Abi Sall jëkkëram ku ñuy wax Cembo il est tailleur de profession daf ko rey d'une manière boo xam ne atroce 32 coups de ciseaux la ko jam mu dee sur le coup xam nga loolu métti na Seyda Zeynab loolu yëpp gi nga keroog association des femmes juristes yi organisation féminine sénégalais yi dañu def marche dem ba si gouverneur de la région de Thiès jox ko seen mémorandum mais lii moom bu mu fi amati plus jamais ça parce que dafa métti trop mooy le cas bi nga xam ne moo gën a émouvoir sénégalais yi am na tamit benn femme benn sénégalaise la elle est d'origine guinéenne nag elle a été tuée récemment en Belgique parce que son mari est enterré dans son jardin kooku tamit cas la boo xam ne tamit métti nit ñëpp tamit koo xam ne mu ngi bàyyi ñaari xale yi ndaw kenn ki sax liir xam nga loolu tamit góor yi fan lañ ko teg loolu tam métti na parce que yow sa jabar ñu dénk la ko nga war ko aar nga war ko yéeg nga dem ba di ko rey loolu tamit violence bu xam ne kenn amul fu ñu koy waxee la loolu tamit métti na léegi nag parent femme bi biñ ko déggee ne kii parce que waa ji bu ñu ko rey ba pare suuf ko si jardin daf ko déclarer sa disparition léegi nag parent femme bi ñu xam ne lii mënul nekk ndax moom déjà étrangère la si dëkk boobu mënu fa xam nañu jukko seen doom naka lay mel c'est pas une personne boo xam ne day jékki-jékki di disparaître ñoom nag ñu ñaaw njot ñu daal di déposer seen plainte léegi police bi ñu ñëwee bi ñu mënee seen enquête dañuy gis ne rey na ko bu yàgg ba suuf ko si biir jardin xam nga loolu tamit métti na loolu tamit ba tey violence la violence tamit bokk na si violence bi ñuy wooyee violence économique yow ngay da ngay def lii moom mu def lii te loolu teguñu ko fenn ku jigéen ki daf koy neex rek muy participer si charge kër gi mais c'est pas une obligation c'est pas un droit parce que ku góor ki moo ko war a yor moom lañ ko dénk loolu la yàlla wax léegi nag am na ñoo xam ni dañ la koy exiger naan la charge yaa ngi nii yow da ngay jël lii en charge mën na jël lii en charge te loolu c'est pas normal c'est une violence économique te jigéen ñi ñu ngi koy subir en silence da ngay gis jigéen ñoo xam dañuy liggéey duñu sax mën jël seen bopp en charge bu baax duñu sax mën a dimbali seen waajur yi ñu ngi ko bëggee ndax ay exigence su charge si biir kër gi te c'est pas normal du tout c'est une violence ma ñëw tamit si viol yi ak inceste yi parce que actuellement c'est récurrent dans le pays te jigéen ñi ñu ngi koy subir ak ay conséquences yu métti gis nga boo demee camp pénal cas infanticide yi fa nekk yëpp la plupart des cas c'est suite à des viols ou bien suite à l'inceste te jigéen ñi ñu ngi koy dund foofu assises yi la plupart des cas jugés ay cas infanticide la te loolu yëpp mënoon nañ ko éviter en légalisant l'avortement médicalisé waaye loolu tamit c'est un autre sujet boo xam ni actuellement dëkk bi sax su ma yeboone c'est un sujet tabou parce que imams yi Sénégal yi les imams et les oulémas du Sénégal ont dit non à l'avortement médicalisé te loolu suñu légaliser woon l'avortement médicalisé loolu dina apporter solution bu baax ci problème boobu mais malheureusement les imams et les oulémas du Sénégal ont dit non même l'église catholique a dit non parce que nee nañ suñ ko légaliser dafay indi dépravation des mœurs dafay indi xale yu jigéen ñi dañuy nekk di def n'importe quoi sous le couvert de l'avortement médicalisé te loolu tamit wax nañu dëgg foofu
man je suis d'accord loolu moom dëgg la waaye man pour man mën nañ ci revenir tuuti rek ñu essayer indi si au moins benn condition par exemple ñu ne balaa ñuy def avortement médicalisé ñu apporter benn preuve irréfutable boo xam ni infanticide bi c'est à la suite d'un viol ou bien de l'inceste. ñu mel ni enquête. ñu mën a benn enquête am ay preuve yu wóor a wóor que ni suite viol bi wala suite inceste bi moom moo indi grossesse bi ba tax infanticide bi am si loolu tamit am na solo trop. macha allah soxna Oumy réponse yu ñu apporté vraiment am na solo donc bu ñu ñëwee ba tey si mbirum divorce yan loraange la tas yu bëri yi mën a jur fii si suñu société bi ak yan yàqute aussi la mën a jur. jigéen ñu bari ñu ngi dépressif am ay dépression yu métti suite à des divorces parce que xam nga lu tax seen yaakaar mooy tas ba nga xamante ni pour ñoom seen àddina yàqu na léegi su fekkente ni dañu nekk ñoo xam ne dañuy oyof bopp tuuti ndax xam nga nit yi tam duñu benn am ñoo xam ne dañu fragile su ko defee dañu commencé dépressif ñi nga gis ñi commencé di am ay droit loolu yëpp ay conséquences divorce la waaye nag conséquences yi ñi muy gën a jàpp mooy xale yi ñooy gën a affecté dañuy gis xale yi te dañuy am ay troubles psycho-affectifs di am ay troubles comportementaux ay troubles comportementaux la ñuy am yoo xam ni dafay même feeñ ci seen études scolaires xale yu bari seen jàng dafay yàqu parce que les parents ont divorcé xale yi dañuy souffrir parce que xale li mu gën a bëgg mooy nekk ak papam ak yaayam ci biir kër dans un foyer stable te loolu nag bu amulee xale bi dafay perturbé su perturbé du joxe ay résultats scolaires yu baax xale yi ñu si gën a affecté moo tax jigéen ñi ma leen di ñaan suñu nekkee si sëy suñu xasee ba def seen choix conjoint nañ ko assumer même bu fekkente ni c'est le mauvais choix man loolu c'est mon conseil parce que boo sañoon foo juree doom da ngay toog nga suivre ko encadrer ko ba mu mag ba réussir ba mën a demal boppam nekk un homme responsable dans la société nekk koo xam ne dina amal njariñ boppam amal njariñ société loolu la ñuy ñaan loolu mooy but sëy sëy tamit parce que tamit li koy waral belle famille bi am nañ si wàll bu rëy rëy parce que xale yi léegi bàyyeetuñ leen ñu sëy seen sëy entre ñaari waay dañ ca tey belle famille bi da si dugg goro yi dañ ci dugg njëkk yi dañ ci dugg te loolu warul parce que loolu dafay indi complication sëy ñaar la concerné mooy ñaari waay dañ ca tey mag yi si nar a dugg xanaa rek pour jox ay conseils te ay conseils yu baax leneen pour defar waaye waxuñu leen ñu dugg si pour joxe ay mauvais conseils wala di influencer pour yàq diggante loolu nag moo tax sëy yu bari actuellement dëgëratul ndax belle famille parce que dañ si dugg de part et d'autre bu fekkente ni famille waa ji ak famille yu jigéen ki tamit dañ si dugg ku nekk di si wax di influencer ñoom ñaar duñ mën a ànd bu rafet. jërëjëf soxna Oumy ba tey bu ñu ñëwee ci yeneen i question yan obligation ak yan droit de borom kër bi ak soxna si muy ñaari waay dencante yi yan droit kenn ku ci nekk la ñu war a am entre ñoom. waaw c'est dasé nag droit yi moom c'est le droit au logement d'abord le droit à la nourriture le droit à l'habillement le droit à la santé. soxna Oumy de manière générale fii ñu toll si jamono détérioration merci tas yu bari yi nga xamante ne noté nañ ko si dëkk bi ak violence conjugale yi nga xamante ni souligné nga ko yan solution nga xalaat ne que mën nañu régler problème yooyu noonu yëpp. xam nga loolu préparation la xam nga sur le plan religieux ñun nag loolu moo ñu manqué suñu côté ñun suñu diine islam parce que ñaari waay dénk bi ñu leen di maye duñ ko fekkee donc du ko bëgg duñ si dégg dara donc duñu xam li leen di xaar si seen vie de couple plus tard duñ ko xam donc loolu moom mooy indi problème yu bari ak tamit bu xasee ba dugg si sëy bi tamit ñu bàyyi leen tamit ñu dérouler seen ménage ñoom ni ñu ko bëggee ni ñu ko sentir belle famille yi bañ si dugg goro yi bañ ci dugg jëkkër yi bañ ci dugg ñu bàyyi leen may leen seen jàmm ñu sëy seen loolu tamit am na solo trop dafa am solo xale yu jigéen tamit gannaaw bu ñu tànnee seen borom kër ba pare ñu bàyyi lépp nag si loxo yàlla suñu borom moom mi nga xam ne lépp moom la ñu toog fa nag parce que yéen a fa muy surtout nag su fekkente ne am nañ fa ay doom ndax doom kat alal la boo xam ne yàlla moo la ko dénk te bu ëllëgee dina laaj sama alal ji mën a dina naka nga ko yore woon muy lu am solo te responsabilité la doom responsabilité la donc yow sa wargar mooy sëy bi lu mu métti
nga toog fa muñ ko ndax sa njaboot bi bu ëllëgee ñu mën a màgg ñu mën a barkeel amal seen bopp njariñ amal njariñ amal njariñ société muy lu am solo muñ boobu nag moom moo fi jeex moom la xale yi nagootul def loolu moo tax sëy di tas na. jërëjëf soxna Oumy ñu ngi lay remercier di la jaajëfee si sa teewaay fii si Wala Dunyaati di la remercier nag bu baax si invitation bi nga xamante ni nangul nga ñu ko ak leeral yi nga xamante ni indil nga ñu ko ak solution yu sage yi nga xamante ni indil nga ñu ko vraiment di la remercier bu baax a baax. moi c'est Zeynab man tamit maa ngi lay jaajëfal di kontaan loolu si invitation bi di la jaajëfal bu baax vraiment di yaakaar ni tey sujet bi ñu débattre nii mu am solo lool di problème divorce ak violence conjugale yi di yaakaar ni wax nañ si suñu xalaat bu gàtt yaakaar ni tamit dina amal njariñ jigéen ñi koy déglu nga xam ni bu leen lu mel noonu dalatee macha allah xam nañu fan lañu war a mën a jëm pour wuti fa assistance ak secours te ay kuréel la yu am solo yoo xam ne tamit dama si profité di leen rendre hommage waa CLVF ak waa AGS ay kuréel la yoo xam ni dara taxu leen jóg lu dul ñëw di jàppale jigéen ñi nga xam ni dañuy am jafe-jafe seen néegu sëy dañuy subir ay violences conjugales di subir vraiment ay naxar yu bari te du ñu am fu ñu koy waxee léegi nag numéro vert baa ngi noonu joxe naa ko c'est le 800 805 805 bépp jigéen boo xam ni am nga lu la metti sa biir néegu sëy foofu ngay woote sa ko woote immédiatement dina la jël en charge assister la ba sa procédure bi. c'est la fin de cette émission ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di leen jaajëfal ñi nga xamante ne ñu ngi doon teewlu émission bi fii ci Wala Dunyaati di ci tolluwaayu jamono di remercier tamit équipe technique bi nga xamante ne ñi ngi nekk ci ginnaaw jàpp ci liggéey bi bu baax a baax di leen jaajëfal aussi bu baax a baax di leen jox nag dig daje bientôt fii ci Wala Dunyaati ak yeneen itam passez un excellent week-end au revoir. شكرا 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 شكرا